ñaan chauffeur yi tamit nañu dal lii dee ci tali bi bare na trop dañu bàyyi xel seen bopp bakkanu doomu aadama dafa foor de gis nga ku rey nit wallahi di nga ko layoo yowmal xiyaam rey nit tuutiwul de parce que da ngay dawal oto nga foog ne boo reyee nit garaawul aha kay dañuy xool lu tax nga rey nit su dee accident bi sa faute la bakkan boobu yaa ko gàddu yow mat naa bàyyi xel accident la su dee def nga li la war yëpp waaye dogalu yàlla ñëw na waaw kay ñu xam ne da nga juum te du tee l'islam da lay teg ay daan de nit boo reyee nit ci njuumte dañ koy teg ay daan mu dàmp famille ka mu rey ak loo juum duñ la bàyyi nga dem da ngay gis ko wàcce rek nga xam ne kii moom erreur dëgg laa def pour dugg ci oto bii man parce que ab chauffeur nag dafa war a nekk responsable sëriñ bi même kiy dugg bu la xoolee xam ni kii day fonk na bakkanam bi kon dina ma sàmmal sama bakkan bi waaye koo xam ne boo duggee rek xam ni kii moom fonkul sax bakkanam moom ci xaru la nekk kum yóbbaale lay wër nga dugg ci otom boobu yooyu comportement dafay wane nit yooyu ñoom ñu bàyyi ci xel bu baax man dama ragal ne ñoom du ñu déglu information xam lii dee ci tali bi nu mu toll dama ragal ne duñ ko déglu bu ñu doon déglu lii dee ñu leen di wax ay fukki bakkan rot na ay nangami bakkan dee nañu parce que yow mën nga daw ci tali bii yëgoo ne tali bële am na fukki bakkan yu fa dee moo tax ma defe ne amuñu information apprenti yi moom xam naa duñ ko déglu apprenti moom du déglu information nañ ma baal man kay chauffeur laay xalaat ndax mi ngi déglu wala déet mais apprenti moom dafa mel ni ñoom xamuñ sax na àddina bi am na lu fi nekk mais dama ragal bu ñuy dégg nit ñiy dee dana am tuuti lu ma def ci ñoom luy tax ñu xaw a dal nag ñu daw ndànk dal ndànk ñaan état bi mu góorgóorlu ci tali yi ñu am tali yu baax nag wax dëgg yàlla suñu tali yi ñun tamit dëgg nag da ngay gis ko yor oto bu baax sax du ci nangoo jaar yii man tali bi du ma fi jaar parce que day yàq sama oto bi tali buy yàq oto ñu koy sëñ bi tuddatul tali nag dañu waxante dëgg moo tax li ñu war a sonnaat tamit yoon yi ci la bokk waaw effort yi nga xam ne état bi war na ko def man jàpp naa ne transport bi dara ëpp ko ci solo sénégalais yi ni ñu sonnee ci transport dafa jéggi dayoo dama seetaan ministre bi jër Dakar dem dikki yóbbu ko ci garage bi Dakar dem dikki bi jël clients yi toog ci biir ñu dékk leen micro ñuy wax naan alhamdulillahi rabbil alamin lii kay macha allah parce que da ngay toog nekk en l'aise amul surcharge amul dara amul yokku paas kontaan nañu c'est-à-dire li normal maanaam oto bu surchargé wul yokkuñu paas ñu ne kontaan nañu léegi li normal sax day dem ba su amee dañuy kontaan parce que dañu tàmm anormal mooy tàmm surcharge tàmm yokku paas ñun koy kontaan nañ alhamdulilah bus bi da ngay toog amul yokku paas amul surcharge ma ne mais loolu musiba la di kon kay ñun ci musiba lañ nekk parce que lii lu normal la warul woon jaaxal kenn